allo booy waaw waxal Sonko ak Diomaye ñu dugg si fekk si ma maa leen woolu quoi bàyyi leen ñu dugg maa ngi si kaw. Diomaye café mu ngi nii de da ngeen di naan wala. bëgguñu. non neel yow bëggoo am joxal Sonko. mu ne bëggul. waaye loo leen indaale mer nii man dama leen woo pour seen diggante pour ñu waxtaane lépp. kaay leen ñu waxtaanee lépp. moom kay duñ bàyyi dara tey moom lépp la ñuy waxtaane mu jeex. bu dee dafa am lu ñu war a waxtaanee te xalaatuma ko ci terme de défense yokk leen ko. déggoo li ma la wax tey jàmm rek laa fi woote te si biir jàmm jooju Sonko yow bul wax de feeg laajuma la bul wax. jàmm loo ko jëndee ni nga dem uti jiwaat ko. léegi nag santal yàlla parce que li yàqu woon yëpp tey dinaa ko defar. alhamdulilah parce que yàq ji bëri woon na. léegi jógal nga jox Ousmane Sonko loxo. lan moo tax may def loolu. yow lan moo tax nga ne doo def loolu. ndox tuuru na bàq ci des. non bàq desu ci am na neneen lu ñu war a def. comment faire. mooy dañuy dem rootiwaat yow da nga jàpp ne Ousmane Sonko dafa daanu quoi moo juum. parce que nit boo daanoo ñaare ci des. Sonko dimbale ma rek ngir yàlla xam naa ne yaa ngi bëgg a wax léegi yow nit soo daanoo kon lan moo ci des nga ne. soit nga xalangu des ci suuf gën a tilim gën faa yàgg. non Diomaye bul waxee noonu bul yéene nit ki mu gën faa yàgg. ab julli dina am xol bu mel noonu. pourquoi. gis nga lii laay bañ Sonko ba nga ñëwee laa ne la bul wax ji laay bañ léegi Diomaye xam nga nu muy demee da ngay def li Sonko bëgg rek. du loolu réew mënul doxee noonu. parce que léeg-léeg nit xaw a bew ba teg sa bopp Firawna ana rabbukumul aala. c'est Sonko lii moo tax bëgguma woon nga wax yow say wax du neex fii jàmm rek laa fi woote. jàmm gën ay. léegi Diomaye yow nga ne yow li nga bëgg a def di nga ko def soo ko defee est-ce que xam nga lan mooy xew. tous bés buñ ko promulgué bokk na ci loi yoo xamante ne waat naa ne dañ koy appliqué. fooye sa xel ak joxe ñu bindal la yomb na.